teranga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ci am jamono liggéey. Je suis Cheikh Ibra Dieng, fondateur du groupe Kawsara. Je m'appelle Lalya Ndiaye Seydi, je suis secrétaire chez Groupe Kawsara. Je m'appelle Cheikh Ibra Dieng, je suis communicateur digital chez Groupe Kawsara. Bonjour, c'est Laïta Nasek, je suis créatrice de contenu multimédia ici à Groupe Kawsara. Je m'appelle Diène Senghor, développeur web chez Groupe Kawsara. liggéey war na góor war na xëy ci liggéey moo gën. Groupe Kawsara moo leen indil ab plateforme numérique bu bees tàq di plateforme numérique dox ci wàllu mise en relation maanaam jokkalante yow mi yittewoo informaticien maanaam da nga bëgg ku la créer site web création logicielle maintenance informatique caméra de surveillance wala infographie yow mi bëgg ouvrier maçon électricien carreleur peintre soudeur menuisier jardinier bricolage équipe de nettoyage agent de sécurité yow mi soxla jànq ci sa biir kër waaw yéen automobiliste yi transport lourd wala léger transport logistique yow mi bëgg jënd oto wala nga bëgg jaay sa oto wala nga soxla auto école wala nga bëgg louer oto le chauffeur wala GP wari bagage ci biir réew mi wala ci bitim réew assurance yow mi bëgg création d'entreprise waaw yow mi yittewoo lii ci suñuy service dawal gaaw ngeen visiter seen site web ci www.groupekawsara.com wala ngeen woo ñu gaaw ci 78 149 50 24 ak Groupe Kawsara CK plateforme bu bees bii kenn sonnatul ci mim réew. Nous remercions tous nos partenaires ADP, Banque mondiale, APIX, City Dakar, Chambre de commerce Dakar, ANPEJ et GIZ.